kontaanati na Ndiaye Touba bégati na Ndiaye Touba santati na yàlla patriote yi nuyu naa ñëpp siyaar naa ñëpp bi ngeen toogee naan Kaliphone day delloog du delloog passeport Kaliphone jot na ci ak jotu ci dama ne leen su toroxul bëccëg dina torox guddi Ndiaye Touba ko waxoon de dem leen ca compte Ndiaye Touba ngeen seetaani Kaliphone président Ousmane Sonko amul nawle ku ko songu sànq Kaliphone jiñ nañ ko viol dafa demoon boîte de nuit ànd ak benn xale ba mu jógee foofu mu jël numéro xale bi ci li ñu wax yóbbu ko këram bëgg a tëdd xale bi bañ mu xeex ak xale bi ba matt ko xale ba fayu mu dóor ko dóor yi metti ba fii may wax ak yéen mi ngi gendarmerie ñu téye moom Kaliphone information Kaliphone Sonko ku ko song sànq boo sànkuwut guddi sànku bëccëg ay caga lañ naan ren ñi dénk nday sunu Sénégal bu sarap ndey ay jar na ko dal bu dee nday Sonko papa moo gën sunu papa dina leer bu dee yaay Sonko gën sunu yaay dina leer. autorités yi teg nañu Kaliphone Sall loxo. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Le monde part en couille. Non, j'ai du mal à imaginer ce genre de trucs.